demee yaakaar naa président li mu waxoon leer na mooy dañu bëgg accompagner promoteur yi ci nu mu gën a gaawee benn situation boo xam ne nii 500 millions lay nekk boobu Amadou Ba mu ngi toog ministre de la Jeunesse Pape Malick Ndour mu ngi toog ak Thérèse Faye mu ngi toog te yaakaar naa Amadou Ba ba tey mooy PM moo géré boobu wax nekku doon PM suma juumut wala moo ko nekk moom si waaw kon yaakaar naa ba tey jii muy laaj réew mi kon xam na ne loolu pay ni ministre ko xam ne loolu lu président waxoon la waxoon na tamit ay logements sociaux loo xam ne dañ ko jàppale monde de la lutte yoo xam ne tey exemple ñi nga xam ne amuñu fuñ dëkk buñ bëggee ay kër mën nañoo dem ñu jàppale leen ci loolu waxoon nañ tamit mutuelle de santé boo xam ne nii képp ku nekk ci làmbo am tawat te nit day feebar ubbi benn mutuelle de santé boo xam ne nii promoteurs yi ak mbër yi ak seen supporters yeeg ñëpp reporters yeeg ñëpp dinañ ca mën a dem di fa faju gratuite wala boog li ñuy fay du bàyyi waxoon nañ tamit ne xëyu ndaw ñi dinañ jox CNG jox presse bi jox promoteurs yi jox monde daal dafa nekkoon ku ci ne benn nombre boo xam ne ci xëyu ndaw la woon yaakaar naa muy ñeenti mbir yoo xam ne ni président moo ko digoon monde de la lutte mais ñeent yooyu mooy ñi mu ko dénkoon jàpp nañ ne actuellement dara bu avancé wu ci wax dëgg yàlla. ñeent yëpp dara amul. dara avancé wu ci ndax gisaguñ ci benn boo xam ne ni sotti na bu dee dëgg rek la yàlla bëgg. muy xaalis bu ñu war a jox mbër yi. muy kër yi. waaw mutuelle yeeg muy mutuelle bi. muy xëyu ndaw ñi. xëyu ndaw ñi. waaw dañ joxoon dañuy jox monde daal it xëyu ndaw. mënoon naa ko laaj ban promoteur moo jiite ci yéen ñi nga xam ne seen kuréel googu. non waa nord ak waa sud. waaw kan lañ ci war a jox xaalis man kan moo jiite koo xam ne moo yor seen kàddu ci seen diggante ak ñooñu. waaw waa nord wala sud xam nga loolu bi ñu nekkee. mais attends bu leen fàtte ni ba ñuy dem ci président dafa am promoteur yu dem ak yu demul. waa nord ak waa sud. moo tax ma laaj ko ban promoteur moo lay jiite yor seen kàddu. ñaan ñii dañuy ruubee. non mais man jaaxaluñ ma man maîtrise naa leen avant ñu ñëw. déedéet ba Fallou Ndiaye man li ma laaj Fallou Ndiaye am na ci droit. waaw mais ban promoteur moo nekk seen kanam seen kàddu. kan mooy Pape doo ko may mu tontu. Ndiaye seen la wala Pape du Fall. bi ñu demee ndaje bi ñu amoon hôtel Terrou bi problème bu mel noonu moo fa amoon diggante CNG ak Pape du Fall. waxoon nañu cee jàppante Pape du Fall ne li mu gëm mooy comme projet bi promoteur yi moo ko moom dañoo war a bàyyi promoteur bi ñu gérer ko seen bopp. ok loolu laa soxla pour débat bi am. CNG ne ñoom ñoo koy gérer. comme CNG ñoo gérer projet bi. mais du yoon waaw dañuy waxtaan rek. amul benn promoteur tey muy Pape Abdou muy président Ndiaye muy président Pape Abdou amul kenn ci ñoom koo xamante ni yow yaa am relation ak Fonjip bi yoo xam ne nii yow la promoteur yi jiital pour nga dox ko. CNG moo yoon loolu moo ko chargé woon kon promoteurs yi ñoom amuñ ci benn responsabilité ci côté boobu. te pourtant nag ñoom moom seen 500 millions. teewul nag CNG lim ci war a dox mu ngi koy dox ndax bi daa wax dëgg yàlla chaque jour mu ngi ànd ak ñun di communiquer chaque jour ñu ne ci wax dëgg yàlla. non man ànduma ci nekkuloon ak ñun waaw da waaw mais déglu leen ba moom ba pare yéen tamit. ñu woo ñu ne ñu man banque bi woon nañ ma maanaam personne. waay ne ma dañoo bëgg ngeen ñëw pour ñu waxtaan ci affaire bi bu ma ñëwee ñu toog ñu expliqué ma ne ma dañoo ubbi compte expliqué ma compte yi ma ubbi sama compte document yi ma laaj remplir naa lépp jox leen ko mais ba tey dégguñu kenn waxuñu dara en tout cas ñu ngi ci. noonu la ñu woowee keneen. noonu la ñu woowee keneen. ba tey amul benn promoteur xam ne nii def nañ ko ma jàpp ne tey bu fekkee ne kilifa dafa ñëw muy président de la République Macky Sall am yéene pour suqali nga gis ne réew mi mu ngi woon ci ay tolof ne ci ay jafe-jafe président bi nañ xool nan la ñuy jàppale jeunes yi nga xam ne ñu ngi ci làmbo wala sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ci làmbo pour suqali au moins xëyu ndaw yi nga xam ne mu ngi gàllu goose ba ku ne dem ci gaal yi na leen jàppale fonds yi pour relancer leen pour ñu am doole comme ni ñu koy defee secteur yëpp ndax président du làmb rek lay jàppale secteur yëpp lay jàppale yaakaar naa kon bu fekkee ne président dafa ñëw pour jàppale làmb ñi nga xam ne ñoo yor loolu li ñu war a def mooy accompagner làmb pour jàppale leen pour làmb mën a dem ci kaw ndax boo xoolee monde daal toujours li ñu doon wax rek mooy état rek ñu état gëmuñu te lu mel ni dafay firndeel loolu te loolu mën naa ñàkk alors li ñu gëm nooy dañuy politiser ndax tey da ngay tourner sax ñu ne la ana xaalis Fonjip bi. ñu jàpp ne yéen mais Fallou Ndiaye foofu nag man dama jàpp ne Az. pour waxtaan wi mën a dem waaw dama lay may rek départ dama koy may benn débat Az. waaw du ñu bàyyi Fallou Ndiaye moom li mu bëgg a wax ànd nañ ceeg moom. ñii état bi di leen fooy. waaw non déglu ma rek fi ñu jëm mooy. ba ñëw toog woo leen teg leen woo télé yi mbëri li vendredi la ak Sénégal gi lay amee. waaw loolu dañ ci ñëw loolu dañ ci ñëw affiché la ko nii. waaw léegi man li sa problème. yow suñu waaye nga Fallou. même ma ñëw fi làmb toll. Fallou Ndiaye mi bi mu yem 1 million ba jàpp 2 ak 3 ak 4. boobu CNG yëguñ ko woon. Pape Fall bi muy rayante ci àddunaam bay am. boobu CNG yëguñ ko woon ñoom ñoo divider ci làmb di tëgg seeni làmb ci benn par benn bu ñu demee ba état am ay liggéey yu mu war dafa nga am lu ñu leen war a dimbalee pour ñuy liggéey di fay ñoom promoteur yi ci seen bopp waruñu woon a nangu CNG jiite leen. waaw même ma ñëw
ndax tey jii yow mi nga xam ne yow mi yaay sonn ki sa alal yow yaa war a xam nan nga war a def ay daj ay coono ba jot ci. tey jii promoteurs yi ci boppam ñoom nga xam ne ñuy tëgg combat 100 millions 5 millions 10 millions ñoom ñoo waroon dajale seen benn kuréel am ku leen jiite ñu war a nangu ne ñoom duñ nangu taxaw ne seen te jiite leen ñu ne ñu kii diw mii lañu moo ñu doy. kii moo ñuy jiite. non c'est vrai ba dégg dëgg li ko ci arrangé Bira Sène li arrangé ay kilifaam ci état bi noonu lay communiquer. c'est facilitateur la facilitateur Fallou su xamoon su fekkee waaw ñëwal bi loolu amee ñun dégguñu kenn woowuñu ba tey amuñu ci benn suivi wax dëgg yàlla benn du ngeen gaaw de du ngeen mos de man Fallou boog laay wax te bàyyi naa ci ay morom ndax tey ñun bi ñu tëgg làmb bu Fonjip taxul woon man yaakaar naa tëgg naa samay làmb bu ren laa def 15 ans wala 16 ans yoo xam ne maa ngi koy tëgg làmb chaque année naa def 7 journée loolu yàlla dogal na ko. Fallou est-ce que promoteur u lutte simple yi ñu ngi ci. ñëpp a ngi ci 7 journée yooyu may def chaque année mosuma cee xaar Fonjip mosuma cee xaar kenn damay tëgg ak sama ay moyens bopp kon tey man Fonjip ñëw ak mu bañ a ñëw man intéressé wu ma ndax taxul teewul samay activité di dox man Fonjip ñëw mu bañ a ñëw samay activité di dox ndax li may def yaakaaruma ko ci Fonjip mais nag su fekkee kilifa dafa ñëw ñun bokk ci réew mi mu génn benn somme boo xam ne nii leer nañu ne dugg na ca banque ba wala leer nañu ne am na ñoo xam ne teg na ko seen loxo kon ñun suñu rôle mooy ñu fexe ba suñu xaalis boobu ñu jël ko ndax ñun dañoo sonn ci làmb perte ci nag pertati ci kon tey suñu xaalis bi dafa war a ñëw pour làmb man see jariñu làmb jariñu tey Fallou Ndiaye duñ ko jox xaalis mu dem ne da koy au moins da koy lekk wala da koy leneen day dem delloo jiwaat ko banque bi ñaare mooy di ci tëgg ay combat pour jeunesse bi gis seen bopp tëgguñu ko jëluñu ko pour def ci def leneen mais buur làmb nga ciy def organisation waa ji dafa ni perte est-ce que duñ jël xaalis boobu nii perte li ñu yor yéen bi ngeen ñëwee King Fat xam nga bu xaaral Fallou Ndiaye day tontu ci loolu yéen bi ngeen ñëwee King Fat gis na mu mel ñu orne ko invité mbër yak waykat yak tëggkat yak fecckat yi tëggkat yi yéen bi ngeen génnee foofu noonu yéen gëm ngeen promesse man ba ma génnee foofu laa ñoom promoteurs yi ñoo waroon a am seen jiitu boo xam ne ni mooy seen kaddu Bira Sène li muy wax ak ñoom ak li ñuy wax promoteur du nekk benn non yéen a ngi exagéré non du exagéré projet bi am na dara promoteur yi projet bi am na mais projet bi amee tamit promoteurs yi ñoom ñoo war a xool ku mel Pape Fall mais dañoo wax déglu ma promoteurs yi ñoo war a xool ku mel Pape Fall ku ñàkk caaxaan ñu jël ko teg ko seen kanam mu yor seen kaddu yor seen kaas Pape Fall ci yow la ñàkk caaxaan mais am na ci ñoo xam ne ñàkkul caaxaan mais ñu xool keneen ñu xool keneen waa léegi mais promoteur yi ñoo yàgg invité ci Fallou Ndiaye bu fekkoon ne élection yi le 25 février bii passé la. ah non. kon yéen da ngeen di waaye ni. yàgg na. loolu non man ma ne bi ñu jógee hôtel bi man ci laa xam ne. ah non l'état continuité. ah non yow kon état continuité la. xamoon li xew ah bu léegi ñii état bi da leen fooy. man ma demee méridien. wax dëgg yàlla damaa rus. ndax lan. voilà damaa jàppoon ne état bi kat promoteur yi. ñu nawloo la ñu respecté la. mais keroog ma demee méridien laa gëm ne ñoom respecté wuñu promoteur yi jàpp ñu ne sax promoteur am na ci réew mi. li tax mooy ñoom ña fa nekkoon dañoo wut seen bumbaay luyee seen ay kaar. yaakaar naa ñun ñu ngay politique. te ñun politique ñu bu fekkee ne 500 millions yi politique mooy tax ñu koy jox mën nañ koo téye ndax ñun politique luñu kenn ndax ñun dañoo nekk ci réew mi di liggéey sans politique. Sénégal yi xam ñun ñuy liggéey sans politique yàlla di ñu suturaal ñu organiser ay lamb sans politique. kon tey du benn 500 millions moom ne tey mënuñu jaay jox ba jox la ca loo xam ne ni du romb 20 millions wala 25 millions wala 30 millions wala 40 millions ndax barème bi 40 millions la yem muy tax yow ngay jaay sa ngor wala ngay taxaw ne damay ànd ak kii wala damay ànd ak kii di ko politique kon ñoom loolu duñ ko def. mais foofu amul fa ba pare non si. non yéen laa wax yéen ñun famille lamb. vraiment kenn politique. non politique ñu mais ñoom suñu image lañ jël di ko politiser ndax dèjà boo demee tey bande annonce bu Fonjip bande annonce bi nga xool seen affaire yi promoteurs yi ñoo fa ne ak seen ay affiche lañ fa affiché kon tey ñoom ñu ngi jël image promoteur yi di ko exploiter di ko utiliser te or que ne li ñu wax promoteur yi defuñu dara te gëw mooy nañ ko def
franchement parle. ndax nag su ma jumut def na léegi 8 mois wala 9 mois. yoo xam ne yéen papier yi ngeen yóbbu nañ ko. léegi nag promoteur yi. lenn rek mu naan dimbali ma foofu balaa ngeen di. papier yi ngeen doon fournir yëpp. man de liñ ma laaj ci papier man xam nga nag nit ku ne sa bopp nga xam. liñ ma laaj ci dajaloo rek nekk amul benn papier boo xam ne manqué na jàng. léegi nag promoteur yi li ñu gëm mooy lundi incha allah dañuy def benn point de presse bu ñu demee point de presse lundi mooy seen fan la arène nationale la. ban heure. 10 heures la. bu ngeen fay def da ngeen njiit bu ngeen teg seen kanam de. bu ñu jógee ci point de presse bi 10 heures 11 heures réaction amut vendredi ba ci topp wala vendredi bi ci topp ci lundi bi. incha allahu rabbi promoteurs yi fas yéene ñëw monde de la lutte yëpp ñu daje. ñu def benn marche pour wan ne président de la République li nga digoon promoteurs yi ñi ngi ko joxoon. defuñu ko du leen liifee. kañ ngeen di baax. non loolu vendredi lañ koy def. ah non lundi ngeen di conférence. da ngeen def point de presse après def benn plan d'action. marche bi fan la. def benn plan d'action. ñun dañuy waxtaan. c'est-à-dire bala may am ñun sànni ñu xeer. dóoreew ñu xastew ñu nekkuñu ci logique boobu. dañoo ne ci logique gu ñaxtu li nga xam ne nii président moo ko wax. ay nitam war koo def. te xeeti lacrymogène yi am ne. non Père Bekaay xam nga ñun dañoo bokk ci réew mi. waaw tey réew mi secteur bu ne. gis nga bu jafe-jafe amee ci Fallou Ndiaye ci Covid ba ñaata lañ leen joxoon dafa am lu tax may laaj lii te dañ ko comprendre. non Covid moo gën a yées. ñaata lañ leen joxoon. dégg naa 27 millions moom 22 millions. 27 millions sur combien de promoteurs. gis nga ñii. dañ leen di fooyee. l'État daf leen fooye te xamuñu loolu. je m'explique. mais Babacar. non mais ak fanam dama am fit. non li muy wax nii mooy logique tey. li ñu def ci réew mi Bekaay Covid bi. li ñu def ci réew mi amul benn Sénégal may la ko ubbi buntu bi. ñii xale yi la ñuy dimbali. ministre des sports. mooy ministre des sports kay nañ ci dimbali. baal ma est-ce que moom ministre des sports bi sax xam na baal ma ubbi benn buntu. lami de Fadam. Covid non mais ndax yëg na ko. est-ce que yëg na ko sax. pardon waaye yëg na ko waaye. yëg ko. yow pardon yow kenn du wax. dama ne promoteur yii liñ bokk bëgg. am si nit ñi di bokk Sénégal monde de la lutte Bekaay bokk na ci njëkk a def acte pour jàppale ko askanu Sénégal. maa nga fa woon ministère de la santé. monde de la lutte ñoo njëkk a def acte. maa nga fa woon. bi ñu jógee ci loolu tey promoteur nga gis ci ñoom ñu génne ñi génne 50 millions ñi génne 100 millions ñi génne 80 millions yu toog 2 ans ci mbër yi te pourtant am na ñoo xam ne nii. bi ñu leen subventionné jox nañ leen presque ñi ay 500 millions ñi ay 300 millions te pourtant ñooñu mën nañ ne amuñu benn engagement buñ def. Fallou Ndiaye dañ leen fooyee xam nga âge. pour dëggal li ngay wax dañ leen fooyee li tax. waaw ñi ci contexte bi ñu leen diggee ak bi ñu leen recevoir la ñoom ñu war a def rétrospective pour comprendre. buñ ko naroon jox nañ leen ko bu yàgg mais comme wóoru leen woon ni que est-ce que élection dina am le 25 février ou pas def fi lu toll noonu peine perdue la ci ñoom Amadou Ba avait besoin de leur image ñoom. pour campagner ko parce que. de notre image. voilà parce que il était pressenti. parce qu'on était tous là-bas. parce qu'il était pressenti comme le principal candidat de Benno Bokk Yaakaar ñu ne président day defaat discours ajaat le 2 avril ñu le 2 avril génn 500 millions jox promoteur yu leen ko dul jëfal sur le terrain. donc gëmuma ni promesse boobu dina am aboutissement. fii ak le 2 avril. waa léegi nañ ma rusloo ñoom nañ ma rusloo. état bi nañ ma fenloo wala ñu rusloo ma jox promoteur yi 500 millions. xam nga Bekaay man. attends Baye. bi président di recevoir promoteur yi boobu dew ma woon. waaw. mais man su fekkoon bokkoon naa ci jamono boobu ci groupe bi li ma leen di digal mooy bu ñuy wax waxi financement wala tey promoteur soo bëggee dimbali sponsor nga koy utal parce que lii. tey jur coow li commencé na. liggéey bu ñu defoon palais defuñ ci benn. léegi tey oto ba ñu diggoon Bira. léegi jox nañ ko ko. kañ lañ ko jox. Bira bi mu ñaanee oto. président def mais toog kon de yàggul de. boobooy diggéen bi xanaa Babacar oto bi ñëw. Baye pourtant Baye. li nga wax noonu. waaw le président Pape Abdou Fall wax. léegi nag Bekaay. sama wax jëlee mujjee de. man man promoteur yi. matuñu 50 wala matuñu 100. te état bi am na lu mat ay 10 agences wala 20 agences. man li ñu waroon def. waay bind ko ci këyit ñëw ne président de la république promoteur yaa ngi nii soxlawuñu xaalis soxlawuñu ndimbal li ñu soxla mooy sponsor bu leen jàppale. agence yi utal ñu tànnal ñu 10 agences. nga teg lu mel ni port autonome nga teg LONASE. teg AIBD. teg Fonjip. teg CEDIS. teg CDC. Socosim
teg lu ma yu mel port noonu. autonome de Dakar. nañu dañu bëgg su Fallou tëggee combat nga jox ko 5 millions par agence. mais Baye li nga wax nii loolu lañ def. président su nekkee 10 agences 5 millions par combat. xam nga du génn ndax boobu presse néew fa da néew fa mais Baye li nga wax nii. loolu lañ wax président loolu gënoon gaaw ne ko soxlaa ñu xaalis. liñ soxla mooy nga. mais boo dugalee wàllu financement rek problème day am léegi ku dëgg combat. mais su bàyyi tëggee combat nga ñëw jox ko agence bu ne 1 million 10 agences 10 millions la. Fallou nga jox agence bu ne 5 millions 10 combats 100 millions la boobaa problème du am te di nga am visibilité di nga am promotion tey Fonjip coow li mu am nii ñëpp xam nañ Fonjip. lii moo tax ñu xam ko. tey yàgg na fi tey làmb jee gën a tax nit ñi xam lan mooy Fonjip. te ba tey njëriñam. oto bi ñëw mu ne oto bi yegsi wu la. yegsi wul dara parce que 2 minutes laa la may 2 minutes parce que Baye day yeggale quoi 2 minutes waaw. waaw maa ngi nuyu sama mag jooju Baye Alé Ndiaye. waaw. di nuyu Fallou Ndiaye. non ñëpp nuyu nañ la léegi oto bi. oto bi ñëwagul de Bira maa koy waxal oto bi ñëwagul jotagu ci. xanaa nag balaa ngaa sëlam gumba li jënd sa bopp ba pare. balaa balaa ngaa sëlam gumba. ah waaw. sëlam sa bopp ba pare. ça veut dire que. loolu mooy lan. maanaam Bira fi mu ne nii boppam la gën a tal que promoteur. waaw. loolu say wax la bu jënd. loolu la fa bu jënd waxu Bira. yaa ngi dégg. waaw non dëkk bi nag. Bira daa bëgg a jot otoom ba pare Bégaay. waaw. non li bu wax waxu Bira. xaalisu promoteur xaalisu Fonjip damay dem lamb dimanche samay wax. lamb yu bari dina yàquwaat. lu ko yàq. gars yi am na xaalis avant Fonjip. déedéet am na promoteur yu ci rax yoo xam ni Fonjip bee tax ñu dugg ni tëggay lamb maa wax ak yow. non ñun gisuñu fi ay promoteur yëpp daan nañ tëgg lamba. maa ngi wax am na promoteur yoo xam ne laa la wax fii ak xaalis bi génnul semaine bii di ñëw ñëpp yàqule promoteur bu ñu yor xaalis na taxaw xaar combat yi bari dina yàqu mu jëlaat lii moom maa la ko wax. monsieur merci. sa diggante wulli. déedéet daañu bëri wulli. day bëri combat ba wulli taxaw. oui ma allo. waaw. waaw bon sa combat ko wulli dafa taxaw. waaw sama combat ak wulli taxaw na waat maa ngi jéggaluwaat sama mag ji ni li ci xewoon Baye Ndiaye bu baax. jubóo ngeen. man mais man damaa dégg mu ne daf lay porter plainte. déedéet kooku du def lu ñaaw ci man ndax ñoo bokk deret. lamb ji taxawaat na sama passeport américain bi jox naa ko mu téye ci saagam. moo gën de. man ni ko dematuma fenn. waaw baax na jërëjëf. waaw kañ. ci signature contrat dimanche. waaw baax na mu ne signature bi dimanche. waaw dimanche waaw incha allah. jërëjëf Baye. waaw Baye danoo nekkoon ci Fonjip bi. non te Fonjip bi vraiment intérêt wu làmb la. wallaahi. làmb soxla na ko. moo tax il faut ñu demander pour moo xam muy Microsen. wala banque bi nga xam ne ñoo ko gérer. c'est-à-dire ministre des sports ak banque bi ak Fonjip daal ñoo ñu war il faut ñu dimbali ñu. il faut ñu dimbali parce que rafetul daal rafetul ci image kilifa mooy président de la République wax na. dafa war a am suivi. dafa war a am suivi. loolu nag am ñoo xam ne ñun peut-être li CNG bi ñoom ñoo ci mën a am ay pexe yu ñu ci def. ñu mën ñu ci dimbali. ministre des sports tamit ñu ngi koy tàllal suñu loxo. mu dimbali ñu waxtaan ak président CNG wax ak waa banque bi nu mu gën a gaawee ñu joxe xaalis bi comme xale bi nee nañ mu ngi sur place. man je pense que nu promoteurs yi def. nu promoteurs yi def noonu la. c'est-à-dire en fait xam nga le CNG. il est tenu ñu am ay rapports civilisés. parce que ñoom ñoo fi nekkal état. mais les promoteurs ñii nga xam ne fekke woon nañu audience bi ñu wax leen ñoom suñu gisul nañu organiser wu en conséquence. c'est-à-dire def des points de presse pour xamal. li xew. loolu mooy yoon. parce que autorité mënul wax monde de la lutte bon ñëpp peut-être Fallou am na benn doole bu nga xam ni bu président waxee dafa ni ok man mën naa planifier pour sama 6 gala. mais su affaire bi ñëwee 7e gala bi ak 8e gala bi ci laa joué. waaw ci laa ciy joué. léegi su fekkee ni loolu ñëwul day handicapé Fallou. te en fait il faut que nag président wala les ministres concernés xam ni ñii dañuy def pour dimbali jeunesse bi.
donc surtout c'est des bailleurs de fonds. dañoo sonn ci et xale puis yi dañuy jël seen alal di ko def ci lamba. Voilà. di ko def ci xale yi. di perte et puis sur la jeunesse. di ko def ci xale yi. waaye Bégaay soo xoolee pour chaque gala pour chaque gala waxuma la chaîne de valeur bi rek chaîne de valeur bi waxuma mais chaque promoteur dina bëreloo 20 lutteurs. 20 lutteurs. 20 lutteurs chaque semaine. chaque gala te gala bi su fekkee ni dafa am samedi am dimanche am mercredi. semaine bi rek. kon léegi ñaata 60 jeunes. 60 jeunes nga noonu. dinañ mos dara yóbbu seen kër. soo ko étalé ci mois bi ñaata la. soo ko étalé ci saison bi ñaata la. léegi xoolal ñu fiy dund yëpp tamit. ak waaw non moo tax ma ne waxuma la chaîne de valeur bi. Baye ngi nii tey. waxuma la chaîne de valeur bi Baye tey. moom mi nga xam ne tey day tëgg yenn événement yi boo tëggee làmb ba pare fadam waxuma la li nga fay mbëri mais su fekkee fait divers yi nga xam ne ni moom ngay fay ñuy garder buntu yeeg ñi lay jàppaleeg paas yeeg essence yeeg transport rek boo calculé ci yenn événement yi day dem 10 millions. man daal li ma leen di conseillé Fallou Ndiaye as bi kaay seen dajaloo bii ñu war a dajaloo altine. marché leen Fallou. non defal nànk rek buur seen dajaloo bii ngeen war a dajale gannaaw suba. na ngeen fexe ba bu ngeen dajaloo yéen promoteurs yi na ngeen ci tànn njiit goo xam ne ni tey jii moo leen di nekkal ci kanam yor seen kàddu yor seen lépp. gis ngeen bu ngeen booloo bu ngeen ak ku mu mënti doon. mais est-ce que bu ko waa Nord nangoo waa. waaw mais xam nga tey ñoom ku mën a ne ci làmb ñoom ñoo la bàyyi ci làmb ñoom promoteurs yi seen xaalis dañuy indi ci làmb ñoo fi bàyyi promoteur waaw mais déedéet waxuma loolu de dama ne ñoom ñaari groupe la le Nord et le Sud. man waa Sud ñooy daje. mardi ma ne mais waa Nord parce que ñu dinañ ci bokk. ma ne buur. Ndiaye seen nag ñi mu àndal bokk dinañ bokk ci conférence de presse. mooy président authentique sama frère la sama xarit la. waaw. heure bu ñuy wax ci lii maam moom laa ci njëkk a waxal. est-ce que ñoom dinañ ñëw. dama ne moom laa njëkk a waxal ci lii laa wax. et bon y a un promoteur bu bëgg a wax ci Fonjip bien sa frère la. Assane Ndiaye Assane waaw Assane ñële lay faral. loolu moom bu mu la bett. état bi lay faral. danaan xaalis bi day ñëw déglu Assane. Assane nuyu nañ la. As Bégaay maa ngi lay ziar. waaw maa ngi lay fay bu baax Assane. maa ngi lay nuyu di nuyu ñu toog si plateau bi yëpp. waaw et puis ñu ngi waajal 20 ans yi 20 ans Bawol. waaw 20 ans yi ñu toog foofu rek Baye ak Fallou Ndiaye ñoo koy organisé. waaw bu soobee yàlla. maa ngi leen di ziare bu baax a baax. te yoo xam nga ne 20 ans yi man dama cee bokk ba dama cee takrib. waaw maa ngi yow ci état li ca trépied ba. ca Rom film yi laay génne film yi woon Rom laay génne. waaw day wax Karajo mu géré yëpp. lépp bu soobee yàlla. mais As Bégaay. waaw. dañuy rafetlu plateau bi rek. waaw. pour rapidement nuyu Sénégal yëpp. di wan Sénégal ni làmb amee njariñ ci dëkk bi. mais dama bëgg Sénégal yi xam ne waxi président de la République waaw la sant. boo gisee jafe-jafe yu bëri am ci dëkk bi président dina bëgg liggéeyal askanam. mais ñu koy jàppale ñoo liggéeyut. heure bi waroon na fekk tey jii bépp financement promoteur génn bu yàgg bañ commencé di fay. mais man gëm naa ne Fonjip dina joxe xaalis man gëm naa ko. am na ñoo xam ne nag dañuy saboté. Kalaas ak buur gi ak Fadam yàgg nañ di saboté ba depuis événement ba bañ demul ba tey ñu ngi saboté mais gëm naa ne man financement bi dina génn. mais lay génn buur nee na yàlla nañ ko rusloo. rusloo leen non dina rus. loolu laa bëgg. waaye nag xam nga leen de moment yi ñu toll nii. waaw dëkk bi ñàng na de wala fee gars yi génne téeméeri million. non nga génne. non loolu man dama dégganteeg kilifa gi nee na Fatoumata Tall laa dégganteel. mu ne la. mu ne ma xaalis bi merci nañ ko microsène bu yàgg. affaire segg la de. dañuy waxtaan déggoo ñu jox leen seen xaalis. kon gëm naa ne xaalis dina génn. waxtaan. ankañ. waaw kon yàlla na ko yàlla génnee. mais li ci am chance mooy. waaw. ñu remplir këyit yi leen Fonjip microsène laaj. dafa am këyit yoo xam ne boo ko amee nga da ngay valable. mais këyit yi yomb na Fallou. yomb na kay. ah bon. comme yaa ngi dégg lan la. këyit yi kuy promoteur woon ko mën a am. registre de commerce.